kon su lolu amé dañ leen di sant di leen ñaanal yalla li musu fe am li ñe wax légui di musu fe am waro na ko gëna yokku dëgg la télévision yi ñepp gis ko ndax li ñu ko soxla am daal kon aja Yalla na yalla ko ñu ko def amna la yalla xaar ñu ñu yalla ko def sama aja aw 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 ne wow ala gambi di sama bo ma sofé ale baba malika na faru jëf sama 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 Ngoy ko baax ba fa kala masala da ko ay geub ndox ni toor ba fa kala masala waye nak mo xam ginaaw yalla wa ngay nek ñu xam nak ñu jangal alquran da xam nga di wén alquran képp ko jangal taw ko fay ñoo jangal alquran nak dogal lu ci dina nak ñu jangal alquran nak genn genn wa ci alquran suba fa kala masala nak dekkon nak dekkon nak suba fa dal di def ay tran tuba fa kala ñoom ni teeru ak wa ngay gay tuba fa kala ak suñu giir ñu bax ñu suñu bokk yu bax yi nga xam na lo dokk ak ñoom te neena ni na yonent bi loy yalla loy lo bokk ak ñaan bi mu ne yaa yaa ndax da no yaa tam ñoom ba tuba fa kala ñu ñepp di leen jëf ñu fay traan han ndax tuba fa kala ki soxna am ci te kër ga do ak tourna ma ci sama kër tuba fa kala ma sala di ma ko basé lolu tuba ala jabla ngay di mamu mo indi tuba wa tuba fa kala ma sala lolu nak kenn mu no mu kenn mu leen jéppé bur yalla mi mala fay nak yalla leen yalla fay mo contan am ci yeen ñu jéppé ñu ah waay ñu yalla waay waay seen mom defal lu bax la bokk mu bokk mané ibbi mom yalla ci ko yalla ci bokk yalla billahi may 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 ma jéla jé asa ñu xawal dal di kalam gattal kat dafa dox la nga ci waaw waaw dëgg la dëgg la bu ko défé ñu gattal waaw nak la ci téré bay ñaari nit mo ko ñaari nit dé waaw parce que sama jaay sama jaay moy sama goro di sama jaay boko sama goro day nga mu yor man yor mu sun kër gé nak ba kenn ku ne fa nga wana nek nga nek kon bu ni mom il faut mu nek mu neex nga ndax xolam rafet na la gi sant ya yow nit ma di la sax jé gi yow xamna yow nit ni gissal bako dan na gis nga wax na lo xam sama jaay dal ni nit ni gissal bako bu baax na deug yalla di sant may gor fa may sama yow sama jëkke jé ci Dakar li lepp yeen ñepp mo ko bu jëru sax wa jëru ñu ka ñu dëkk ci ndal bi di defate lu baax lu xam na aja wala re bo mu la japp ko la re bo ko mu japp bayyi wu ko ben yoon lu dubul ndal lay tali ko aja ñu ko maangi ñu ndal bi dama bëgg def dara dama bëgg wax naka ñu ci kër wo ko ne ko li la ci lay wax amul len lu muy def wala lu muy décider ta waxtaan ci ak mom lu muy def da fay yëkëti ko li am defal nako wala wax nako li la bëgg def mom tam neena ba légui di rek sax auto bi dafa ñu jëssi ko ci kër ga vraiment di nuyu alaaj dam suma sorte la mom sama xarit la sama lepp la ñaan yalla yalla la bako ciat ñaan bébé bi comme ni wolof bi ba yalla nak di am lay bay lay ci yalla ci yalla wër tok di nuyu sama jigen ñu ñaaw ñi tok fi di nuyu so mag yi yépp ñoo xam yof nek di tuti lu li ma def diko
tuti lu parce que dama bëgg bok ci ñi nga xamni lu ne lay def ci ndand li du dara tuti lu parce que ndand fi la juddo même fu mu fi yoro ci dara yi la yoro mais man duma gañu gañu man fi la juddo fi la yoro fi la liggéey suma ñaari soxna yaaka na seen imam bi mom dëkk bi donc lu ñu def kon tuti na bon di wax ni rek ñoy am contenté torop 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 ci sama mak suma dom baye de xere kebe parce que sama mak as gay am lok sa papa de ñom sama papa pa la ke sa papa ñu and sama papa bi nek hôpital wax na ma lu bari digi def pa la ke lu bari la wax sama digi de ñom lu bari lo ko mën ko wax ñom ñaar ay woleur lañu nek ay sama mak la bon sama mak la mëna ko fekk Dakar ci pharmacie mu may gis duma ko gis ci ber bi bon ma ngi def sama direction bop bi mu yone wo ma dugg mu dindi 5000 dama dama nga wax bal ma xol yow man ko duma wéti dama ya xam donc xam ni do tek ci bureau té sopp la yor mu wax sa di nga sama sama rak nga dama def li ma wax donc koku sama mag la mu sama mag asku ci mu def ko lu né ndey xali mom li doon wut mom li du doy ci mom parce que ñun ñogi contane di diko ñaanal yalla yalla dafa ko jamm parce que lu mel ni rek la mëna mel ci baay ni la melon donc li lu reey la ci ñun donc ñaar ma tok yalla barkel di ak rek mi nga xam yo tok ci mom di wax ni rek couche du dara ñogi bëgg lu upp lool bo xalé bi mëna couche 3 kilo ba 5 kilo mëna ci couche man na couche 5 kilo ba 10 kilo man na ci couche 9 ba 18 kilo koku yakana xali wonna man na jé couche donc lolu du dara ñom ci am contenté torop di ñaan yalla yalla dafa ñu jamm yalla ci traduit ñepp ñu am lu ëpp li ci ndande inshallah assalamu alaykum ku ñu wax assalamu alaykum ñoo ngi sant yalla di jullu ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ñoo ngi leen nuyu yeen ñepp nak ñi ngi yonne nuyo ak cant si nday khalifa nam ñu jotalel suñu nuyo ak suñu cant suñu fekk ñu suñu lool wax deug yalla ñu fi nekk ñepp ñu ngi leen nuyo ñu ngi nuyu ba centre médical docteur bi ak adja ak ñi fi liggéey ñepp ñu nak dañ fay taxaw Allah di mbay bokk faal ba man dam suñu xarit la suñu bonneur la ñu ñi ñepp ñu bab jo Sidi Sall Moussa Fall Bara Ndiaye ni ak Ibou Fall mbayam ci ko wax man am dom bi mo telephone ni mo yow yeugani ki bi am na ko fa djibou kon man ko nono yeugou buma ko am na ka fim dom sa xam gëna neex man man ko fan la mun ma Allah ñaan parce que fa ñu ñëpp la neex wax deug yalla bu fex lool ta su doon kenen tam mom wax deug yalla non la ci bëgg mom ko xam bay xam ba lool bay mom apply fal mi ni jaay yalla nako yalla yok leeram yalla yalla yok leeram ba mbay don na ko te li may wax ni ñi nek fi ñepp mëna ko sét dekk bi ñepp mëna ko sét da ngay ñaanal yalla nak mu tuddu fan lool am wër gi yaram ñu ñepp ñam ko fi ñabot ñepp am ko kéro fi nak bi ni dina biiré daf ni man bébé bu fi jëkke jut dina ko jox 100000 ci bu ni andil ma 100000 ni ma ila ci bay néna ko defal ko 100000 100000 bay nak mom xép nako lool ta ko xam tam xam ci ko xam ni mom lu mu def ci rek dina xép lu mu def ci rek yalla nak mo